Salam gars yi comme d'habitude c'est Amzo Gaming gars yi tey nag ñu ñëw si vidéo bu important voilà si INZAGUI la en fait nii def ba mu yokk 99 astuce bu simple la bu gaaw vite fait ngeen def ko et tout voilà mën nañ dem nag balaa ñu commencé ma wax la ngeen like vidéo bi voilà ngeen partager surtout ngeen abonné bu dee abonné go wala like vidéo bi nga abonné pour nga activer cloche de notification voilà xam ne vidéo bépp vidéo buy ñëw nga bañ kaa raté te surtout de like vidéo ndax boo leen di like day tax seen yéen mbokk sénégalais yi yeneen mbokk voilà gamer joueur yi nga xamante ni soxla nañu astuce yi suñ duggee YouTube automatiquement YouTube da leen di proposer algorithme da leen di proposer samay vidéo donc ma leen wax ngeen like bu baax a baax jaajëf pour gars yi mën nañ dem nag en fait astuce bu simple la il suffit mooy événement blog bi moo tax ba joueur bi day gën a yëg en fait comme nan mooy ji nga ñaari joueur blog yii nii su ma leen dugalee automatiquement si terrain même ma teg leen yaa ngi teg naa kenn mu yéeg 98 soo tegaatee keneen day yéeg 99 lii mooy astuce bu simple la même si c'est pas forcé nga jouer ak ñii de mais mën nga leen dugal sa réserve wala sa banc yaa xool daal sa banc daal nga dugal leen foofu et tout voilà yaa ngi gis ngeen automatiquement soo ma ko tegee rek 99 mais il suffit que ma génne kenn si ñoom ñaar day wàcc boo génne waatee keneen ki tamit day wàccaat 97 astuce bi loolu la lu simple la mooy lii ok ma leen wax na ngeen like vidéo bu dee comprendre ngeen wax ma si commentaire s'il vous plaît dem na si commentaire yi bu dee sax merci ngeen di bind merci voilà comme ça ma satisfaire voilà si vidéo yi may def te loolu dama may encourager voilà jox ma confiance may gën di def yeneen vidéo yu leen di intéressé voilà jaajëf